te ci lañ bokk. Merci beaucoup. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa khayra khadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Mbokki àdduna mbokki diaspora bi maa ngi leen di nuyu bu baax tey am mbégte jàkkaarloo ak waa Sénégal muy biir réew ak bitim réew. nuyoo bi nag dama ciy jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa Basiru ayadallahu wa nasruhu yàlla na ko fi suñu borom saxal képp kuy sol sa dàll rek lislaam tax laa jóg yàlla na saw dàll jotal. di nuyu suñu mbokki jàngo bi di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu nag ñoom ñoo bokk réew mi ndax mënta ñàkk ci lañ bokk. di nuyu bu baax suñu mbokki journaliste yu baax yi nga xam ne kenn amul seen fay te coono bi ñuy gàlloo metti na lool fàtte wuñ leen liggéey bii ngeen di def yàlla na ngeen ci dajeeg njariñ loo xam ne yàlla bu leen ko réccu ndax it léeg-léeg du ma ne dañ leen di fàtte waaye ñu am solo lañ ci xeex bi nga xam ne dañ koo porté woon ba tey mu tegu ci yoon wi kon Sénégal yépp war nañ leen a delloo njukkal yéen journalistes yi. di nuyuwaat bu baax suñu mbokki influenceurs yi nga xam ne ñoom ñun ak moom lenn lañ muy ku ci mel ni bu ma jiitalee Njaay Touba ak làmmiñu daaru mi nga xam ne moom beneen affaire la waaw El Pérési boroom réew mi Bamba Ñas mi nga xam ne moom ñëpp a ko safoo ba ci nu mu tuddati Fall xaw ma Fall Paradise xaw ma bari nañ ba ci soxna yi ñoom bëgguma lim ndax ñoom it dañoo def lu am solo ñoom oustaz Thiep ndax li tax ñu mat a bàyyi xel Ilil Patriote bi ñoom dafa am liggéey bu am solo bu ñu def ci campagne bi ñu ànd kook ñoom ku ma ci fàtt rek nag ma jéggal waaye ku ma ci tudd rek mel na ne tudd naa ñëpp ndax biir campagne bi ci koor gi man bu ma masaan a jàkkaarloog ñoom damay daw duggaat ci oto bi waaw dañuy daw ngay tourner di am looy yëg waaw nga ne lii lan la ndax nit da ko daan def ñu lay fay yow nga koy def kenn fayu la ngay génne sa alal di ko ci def wan ginnaaw sa njaboot sëñ bi ñooñu jar nañoo delloo njukkal moo tax jërë ngeen jëf. bi ci topp mooy Mor Parkin ñu naan ko Mor Gueye liggéey bi ñi ko ŋànk dëgg feeñuñu muy jëmmam jooju te lu mat a bàyyi xel la mooy di jëf ba noppi daal ne bu ma kenn gis di ci ñàkk alalam. campagne yi nga xam ne dañ koo tàmbali woon fii parkinam bi bàyyiwu fi benn oto te Sonko am na lu ma waxoon bi suñu campagne yi jeexee mooy ñun suñu convoi bi dafa am diggante bu mu tolloon boo xam ne ñun xamuñu woon dayo bi mooy Ilil Patriote bi lu ma fàtte nuyoo ñii nga xam ne ñoom laa bokkal ban bi kilifa yi nga xam ne sëñ Xaadim Mbàkke dama koy jiital gis naa fi sëñ Amdi Moustapha Mbacke mi nga xam ne Mbacke bi moom jelmaan la moo tax Macky tëj na ku ne borom Daaru Muxti Moustapha Amar maa ngi am mbégte bu baax yow ak Nooru laa ci kaddu gi li tax Adji Sarr moo tax Sonko it yàlla fay na ko xoola aji may yàq ak aji mii di defar oustaz loolu war nga cee indi taalif moo tax aji mii amuñu fayam saa wolof kàddu yi rafet na lool ci nii nga demee kii mooy Mor Gueye te li tax léegi ma taxawoon ci moom tuuti ñun bi ñuy tàmbali campagne bi ci ak tënk rek booba président Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi président Ousmane Sonko bi mu nekkee ci kaso bi man damaa amoon yëg-yëgu ne fii ak président Ousmane Sonko génnul du ñu dëpp suñu campagne keroog ca minuit ba keroog bin ñu woowee nañu ñëw leen Cap Manuel jël si ko amul benn bis boo xam ne dellu nañ suñu kër Ilil Patriote bi def campagne boo xam ne président Ousmane Sonko bi yëf yi jeexee bañ dem këram ci guddi gi biñ gisee lim ma njëkk a wax mooy doon naa leen seetaan waaw nga xam ne moom gars yi dañ ko doon seetaan waaye moom Ilil Patriote lay topp moom kon loolu Mor ndamal gars yi la ndax yàlla na nit a ngi sonn ci nit boo demee ba toog ak nit dalay sax ignorer wala nga jàpp ne nangam waaye kii ñu àndal
teg ci nag benn baat daal na liggéey bi commencé gul te lii firndeel la waxtaan wi nag dama koy tënk ci ñaar damay wax Ousmane Sonko mooy lan wax jox leen ma poste député wala jox leen mam réew ndax réew mi ñi fi masa laaj ñëpp biñ leen joxee dañoo tële dama koy tàmbalee ci Senghor moom laajut man nga ne dañ koo jox Abdou Diouf laajut dafa dono dañ koo jox Ablaye Wade bi mu tollee ci digg ndëndëm naan jox leen ma jox leen ma jox leen ma kenn jox ko dafa dem France ñibbi Versailles ñu jële ko fa balaa mu ñu koy jox moom sax booy xool bi muy ñëwaat dañ koo jëli na ko kaay ñu jox la booba fekk na mënatut nekk na mag waaye xoolal lim def Sénégal léegi Macky Sall mii daal ne man na biñ ko joxee nu mu def ndax dafa fëgg dënnam di laaj damay ñëw ci ñuy laaj poste député yi nañ déglu li may wax Macky Sall bi mu fëggee dënn ba na jox leen ma biñ ko joxee nga baal ma lim yàq ëpp lim defar ndax ku xam Sénégal fii mu toll xam yeneen réew yi nga xam ne ay année ci ginnaaw Sénégal dañ leen daan dimbali tey ñoom séenuñu sax Sénégal kon bu ñu amoon njiit lu baax heure bii romb na fii Macky Sall def nii réew mi léegi nag Pastef bi muy taxaw ba cadre yi daje président Ousmane Sonko mësul laaj dañ koo jëli na ko dañoo bëgg nga jiite ñu mu ne tekk ba ci yàgg lim njëkk a wax mooy lii est-ce que xam ngeen li leen ci mën a gàllankoor te lëm leen waxoon lépp dox nañ ba yegg ci ba tey yëkkatiwul loxoom de Pastef jiital ko ba tey day nëbb boppam waa est-ce que xam ngeen ne ba tey jii may wax ak yéen mësta laaj waaye Diomaye gën a jaaxleeti moom bi muy dem kaso ba boo nee ko numéro 2 day daw secrétaire lan lay wax puisque bëgguta sax nekk numéro 2 mësul laaj yàlla na ko kaay ndeke yow mii la ñu jël réew mi jox ko ko ba tey yàlla mi ngi ñu dencal Sonko léegi nag ñu jëm ci li nga xam ne poste député la képp ku ci yëkkati say loxo di laaj man damaa gëm ne mënoo waaye képp ki nga xam ne toog nga ba ñu xool kii nga xam ne moom lañ jiital mun nañu diw ak sàngam mate nañ nàngam gëm naa ne kooku mooy gëm ci réew mi gëm naa ne kooku mooy gëm ci procès bi ndax it nañ waxante dëgg fii bu ñu demee ba am na député yoo xam ne bu ñu leen musaana tudd ñëpp daal ne acib waaye bu ñu xeexee la fi Macky Sall tegoon ñun bëgg fee teg leneen bu yàggee dañuy doon benn mënuñoo bokk sax ak ñooñu moo tax nañu dalaat te xam ne poste yi réew mi dana jëm foo xam ne danañ wër ku ñuy fal ngay daw xam nga lu tax man damaa gëm ne réew mi lay neex bañ fee falu dara day dàq fuuf nga falu waaye gars yi fi mu ne comprendre guñ loolu dañoo jàpp ne ku faluwul rek yow déedéet affaire bi nekkul foofu te it donga daara yi dañ leen a nax te xamoo leen ko yéen waaw way musumaa gis donga daara boo xam ne danaan bëgg naa poste seetlu ngeen loolu te pourtant est-ce que xam ngeen ne donga daara yi bëgg nañ poste waaye loolu daa bokk ci ak nite waaye puisque nit ki saxaaba yi laa koy jëlee ñëw ko ci waa kër Serigne Touba dañ daan bokk sax lenn ndab aw dog nekk ci digg bi ñépp soxla ko ñu koy buuxante ba jóg te kenn du ko barkeeloo moo tax doylu ak joxante cër ak yéenante te lépp nit ki li nga xam ne man nga ko del daw del làqatu te xam ne kii ñu àndal du ab dof muy président Ousmane Sonko fi may tëjee mooy dama leen di wax ne leen président Ousmane Sonko suuna la dugub maanaam dugubu suuna nag dafa barkeel da ngay ji benn pepp mu sax nga man cee am mbool mu sax nga man cee am cere man cee am laax man cee am beñe dugub man cee am cerey baase man cee am cere ak meew léegi nag ñun dafa am lu ñu xaw a dal ndax dañoo dajale rabu àll yépp bukki bokk ci ñu ne leen yéen berne yi ñu teg nga xam ne berne yi dafa am cere am dugub am mboq am cerey baase am mbuumu baase bu ngeen ci bëgg xar dafa ñëw daal ne man jox leen ma cere bukki war cee topp nag damaa bëgg nag ñun ñu yor jikkoy bukki waaw way bukki bu mu ci toppee biñ ne ko yow looy jël bukki moom dafa ñëw xool daal ne jël naa dugub ma ne ko yaa am fulla boo jëlee dugub di nga mën a am cere mën a am laax mën a am cere mbuum mën a am cere baase
ñun nag biñ dajalee ñëpp dañ ne ku ngeen di jël ñu ne jël nañ président Ousmane Sonko dinañ am cere dinañ baase dinañ maafe wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu